na takk na ko. neewoon na ko jël bu yomb laa lay. avec la manière yi mu fi cité ba combat la Coly Faye 2 Gakou Coly Faye 2 Kaw Gourdin lamb la Jacob Baldé Kaw Gourdin lamb la Ama Neex lamb la Modou Anta bu Kees moom mooy fi may saa rek parce que défaite la jógee mais défaite la jógee xam nga tey bi yoon sax ñun mooy jóge ci ay victoire di tudd ñoom dañoo am ay défaite mais ñoom suñuy mag lañ ci làmb waaw te dañoo war a bëri ñu ci palmarès yi day am lu muy noonu dañoo war a ñëw moo tax mooy li ma la waxee Babacar ku ci jëlul Kaaw daa am loo ci bañ te liñ ci bañ moo fi ne boo ko fi bàyyee boo demee moom nga fi fekkaat boo ñëwee moom nga fi bàyyiwaat muy daanu mais Kaw Gourdin Modou Anta loolu combat bu doy waar la combat bu doy waar la ñaari jàmbaar yoo xamante ne taay yi ay adversaire de taay lañ voilà laa ilaaha illallaah muy waree Kees waaw te mu ëpp ko fa mbooloo foofu Thiès waaw parce que Kees sëñ Abdine Jaxate muy fa waaw muy suma waaye di suma xarit di suma lépp waaw ma am fa ay sœur ku ci mel ni Maam Jaara ku ci mel ni Asu Ibra suma yaay ne fa ëppale ma fa daara mais mooy borom te bu ñëwee mooy borom Thiès te bu ñëwee ni mu ñëwee noonu lay delluwaate ci kàttanu yàlla da nga koy duma waaw yow Babacar Babacar ñii ñëpp laa la wax ku ma ci war a bëreel wallahi azim wala boo ma jëlul daanu nga ci bañ parce que man arrangé ma leen moo tax nanguwuñ ma bàyyi ma dugg seen biir mais dugg bi force lay doon waaw force la moo leen di làmb leen di weer ne force kii day dugg force la war a doon nag dugg bi moom day am moom waaw man arrangé ma leen moo tax nanguwuñ ma dugal seen biir da ngay perturber quoi waaw parce que benn maa leen gën a timide waaw waaye maa leen gën a waxaaju ci biir géew bi biir géew moom keneen nga waaw bu ñu génnee moom maa ci gën a noppi waaye bu ñu duggee fee Gourdin bi day ñëw de borom acca nga ni acca dégguma de fan lay ñibbi nga ni acca mais ndeysaan loolu neex na mais sa diggante ak Baye Ndiaye Albourakh ndax journée bi événement bi préparation am nga ci satisfaction waaw Baye ñu ngi koy nuyu bu baax moom sunu frère la ñu ngi koy nuyu bu baax a dëgg yàlla parce que mooy li ma wax rek ku yokku rek da ngaa wàññi te moom dafa ñëw yokku làmb bu baax rawatina ñëw dugal ci Canal Plus waaw te loolu xam nga parce que làmb foofu la war a toll làmb dafa war a toll dem international fu waay nekk di ci sa bopp ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu kilifaam Aziz moom sunu kilifa la sunu lépp la wax dëgg yàlla di leen gën a tàllalaat loxo rek comme ni ma wax Babacar man damaa jiite école de lutte te leader bi bu nekkul en activité waaw day xaw a métti trop parce que dama nekk ak sumay poulain bu ci mel ni Oli Gamze waaw xam na muy suma rakk bu sës ci man ndeysaan sa gaañ loolu moom leer na moom du suma gaañ suma rakk la ndeysaan suma frère la wallahi azim ndeysaan li may wax nag du question dara mais wallahi azim suma frère la wallahi azim dama koy ñaanal maanaam yoonam dina leer parce que toll na ci ay défaites yi nga xamante ne waru ko woon sax am mais sunu borom lépp lu ñuy defal ci jàmm bi da koy nangu di ko ne moom na ci nekk rek te bu ci nekkee xam naa ni gars yi mënuñu ko parce que moom dañoo ànd fu ne wallahi dañoo ànd fu ne fépp foo xalaat ci Afrique fii wala Sénégal fii dem nañ fa làmb wallahi azim amul ku ci mel ni Lion Rouge mu ngi fi ci école de lutte bi Ramdan xam nga ay ñoom Valdo gars yu bëri yi nga xamante ne xam nga ñu ngi fii tey amuñu combat te ñun ñëpp dañoo war a am combat dëgg yàlla damay taalalaat loxo promoteur yi rek ñun ñëw seet si ñu nekk école de lutte Dalifort bu baax parce que ay champion ñoo fi nekk ay mbër ñoo fi nekk te ñun ñëpp tey jii daa am luy topp suñu ginnaaw te luy topp suñu ginnaaw yëpp dañoo yaakaar ci ñun te yaakaar boobu yàlla bu ko yàlla tas xam nga mais nañ ñu gëstu tuuti quoi waaw parce que yaakaar naa ki ci nekk moom dañ ko war a ñëw jàppale parce que ñoom dañ cee nekk quoi di waxaat bàyyi journée bi moom macha allah am nañ ci satisfaction bi nga xamante ne wax dëgg yàlla bokk ci journée boobu rek dara la parce que histoire la bi nga xamante ne dañ koy bind moo tax sànq ma ne la boobu mooy sama premier combat parce que première fois
Canal Plus dugg ci làmb. waaw dat historique la loolu. mu ngi noonu kon ko fàtte mu kon gunge bi. dafa war a nekk ci ñëpp ñëw gunge. moo tax ma ne la boobu mooy seen premier combat. am na solo. kon xam nga lépp war a bees. te am nañ ci victoire. day ñaan yàlla mu jég ñu. di encourager suñu adversaire tamit bu baax. di ko ne làmb moom nii la quoi. yaa des gagne yaa des perdant. xam nga tey jii ba lu la ci yàlla sedd nag da ngay jël quoi waaw. noonu la demee Babacar. am na solo kon dañuy wax kàddu gu mujj gi rek nga tàggatoo mobilisation bi supporters yi fans club yi parce que dëkkandoo yooyu yëpp parce que gars yi mbër mënul fay dëkkandoo mënul fay supporter am kàddu gu mujj gi rek nga waxtaanu jaaree foofu tàggatoo. waaw Babacar kàddu gu mujj bi leen la rek di sant waa Dalifort Fora bi yëpp waaw parce que lamb ji ba ma ko jëlee ñoom ñëpp ci jàpp ñu war a dajale seen i 100 francs dajale nañ seen i 100 francs ñu war a dajale seen i fukki dërëm dajale nañ seen fukki dërëm ñi mënul dugg sax gunge nañ ñoo nga esaat tax toog foofu xaar ma kon tamit ñoom maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëmaat population Dalifort bi yëpp bàyyiwuñu kenn Dalifort Fora bi Daaru Salaam assurance Seras Cité Poste Belvédère Cité Mairie xam nga Maris 1 Maris 2 xam nga environnement bi yëpp nga xamante ne carrément ñoo wër Dalifort Fora bi rawatina Yaraax xam nga ku ci mel ni Moussa Ndoye moom suñu grand la loo sodu xam nga ama bu Yaraax xam nga boo yooyu yëpp dañoo ñëw dooleel ma kattanal ma dama kaaw làmb ji sa làmb la ñun ñooy ànd ci lépp kon ñoom tamit xam nga ñoom leen di bëggee bu baax di gërëm tamit ki nga xamante ne mooy Amath Dramé suma grand borom Yaraax di ko ñaanal jàmm baax la futur maire de Yaraax dañ koy ñaanal jàmm baax a baax di nuyu sunu monsieur le maire ñun tam Baye Diop Mamadou Mbengue ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm suma yaay awaña du ma ko fàtte moom tam maa ngi koy gërëm bu baax parce que moom suma yaay la suma lépp la wax dëgg yàlla sama yaay Marème Diouf tamit moom tamit jàpp na ci bu baax a baax taxawu na ci def ci lépp wallaahi azim daf ma doon woo ne ma kaaw làmb ji da nga war a daan bu ma ñaanal ñu ne fu ne dugg na fa wax dëgg yàlla ñaanal ma ku ci mel ni Thierno Fall xam nga moom tamit jàpp na ci bu baax ak mouvement ñëpp mouvement bu mu àndal Dalifort bu ñu bokk bi ñëpp ci jàpp wax dëgg yàlla ku ci mel ni grand Ségaré xam nga grand Ampes moom tamit jàpp na ci ministre de la pêche tamit Khady Gueye Diena moom tamit jàpp na ci bu baax suma yaay boobu jàpp na ci bu baax a baax wallaahi azim ma demba si la moom tamit jàpp na ci bu baax sama waa bi ma demba jàpp na ci bu baax a baax di ñaanal waa Dalifort bu baax ñun Dalifort rek la ñu am xam nga parce que mooy li ma wax ñu war a ànd dañoo war a ànd kon waa Dalifort yëpp ñun ñoo ñu ànd xam ne tamit ñun suñu ànd mooy suñu gagne-pain quoi fay ñu ànd ñu ñëpp booloo xam nga nekk benn ku ci mel ni Bangoura président zone 10 ñu ngi koy jógee bu baax moom lépp moom la moom tamit quoi moom jàpp na ci bu baax Bangoura di ko ñaanal jàmm ak xewal gu bëree wax dëgg yàlla kontaan bu baax Babacar rawatina ñu ñuy jàppale xamante ne xamuñu leen wallaahi ñu ñaanal te xamuñu leen dañoo bëri ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax ku ci mel ni waa Fatick ñoom tamit ñaan nañ ci bu baax waa Njaay waa Boof waa Gàmbi sama papa yi fa nekk waa Kaarang xam nga waa Passy ba ci waa Sédhiou sama mbokk yi fa nekk xam nga ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax a baax waa Mbour waaw sama papa ji Perlo moom itam jàpp na ci bu baax borom Mbour jàpp na ci bu baax sama papa jooju xam nga ñoom Baye Zal waa Mbour yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax waa Kaolack ñoom itamit jàpp nañ sama sœur bu fa nekk xam nga waa Joal sama sœur yi fa nekk xam nga waa Touba ñoom itam jàpp nañ ci bu baax waa Bambey ku ci mel ni Njaga bi Maguette bu Kaaw Gourdin moom itamit wax dëgg yàlla mention spéciale ku ci mel ni ñoom Khady Diatou ñoom Penda Ba mafia Njaga bi yëpp xam nga ñoom tam jàpp nañ ci bu baax a baax waa Nguma Ngeewul tamit amuñ seen fay waa Kel waa Kébémer waa Mak Barajo waa Louga ñoom tam jàpp nañ ci bu baax waa Sakal Fall waa Saint-Louis sama sise yi fa nekk yëpp xam nga waa Kees tamit fàttewu ma leen benn yoon waa Pire Tivaouane xam nga Amet Pire jàpp na ci bu baax a baax waaw ñoom Abdou Fatick Abdou Thiam moom tamit jàpp na ci bu baax billaahi diaspora bi tam sama gars yi fa nekk waaw ñoom Thierno Mbabane ñoom Bëgg Fallou sama grand daa xam nga waa États-Unis ñoom Assou ñoom Baye Dame France xam nga
sama gars yi nekk ci diaspora bi yëpp rek waa Mauritanie waaw sama gars yi nekk tamit Côte d'Ivoire ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax waa Côte d'Ivoire ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax a baax waaw di la demee sa Babacar bu baax yow sama frère nga sama goro nga sama lépp nga quoi kon dañ lay ñaanal jàmm di tamit bëggee tout tànk yi ñoom tamit sonn nañ ci trop sama booy influenceurs yi nekk ci TikTok bi booy fépp la ñuy dugg influenceurs yu ndaw yeeg yu mag ñi ñu ndaw ñoo nekk ñu mag ñi yaa ma gën a xam ñoom Kaw Gourdin rek la ñuy topp ak Eligense topp Dalifor nag Dalifor rek la ñuy topp maa ngi bëggee ñëpp xam nga ñëpp ñuy bëggee Kaw Gourdin rawatina daw contre moto yi waaw ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax Kova yi ñun jibi xam nga suma gars yi ñëpp jàpp nañ ci Modou Fall borom Cameroun moom tam jàpp na ci baax a baax ci Masser Thiam suma grand borom Cameroun jàpp na ci Assane Seck borom Dabax pièce moom tam jàpp na ci bu baax suma grand boobu jàpp na ci bu baax a baax ak ñi ci jàpp ñëpp rawatina mafia laalaake bi waaw mafia laalaake bi président bi di Diop la maire maa ngi leen sant bu baax waa axlu làmb waa gëstu xam-xamu làmb ñu ngi leen di santaat bu baax a baax Papa Diak moom tamit jàpp na ci bu baax depuis Allemagne moom tamit ñu ngi koy bëggee bu baax xam nga di bëggee waa Parcelles waa Mboro tamit ku ci mel ni am moom tamit jàpp na ci bu baax waaw di bëggee ñëpp di bëggee waat sama papa Tombe Sène di ko ñaanal wér ak gudd fan di ko ne yàlla na fekkee njëriñ bi quoi ak ñu nekk staffu école de lutte Dalifort yëpp waaw ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax loolu am na solo bokk internet yi di leen andiloon seet si woon champion bi di Kaw Gourdin waxtaan na ci adversaire yi waxtaan na ci palmarès bi ni mu abordé combat bi champion la ñu ngi fi lim ñëpp làmb boole na ko ak moom Kaw Gourdin gars yi kenn ñootu ko bañ mbokk yi promoteurs yi seet si leen ko seeti yeneen bëri man xam naa ne làmb du yàqoo ci moom bu ngeen juboo yëpp yeneen adversaire yi rek bu ngeen ñëwee moom da ngeen di juboo ngeen fay ko nag xaalis parce que nag prouvé na toll na foo xamante dafa war am xaalis kii dafa war am xaalis si làmb sama goro la parce que bu amee xaalis daf ma siy jox leen ko xaalis fay leen ko millions yu bari mbokk yi jërë ngeen jëf